waaw. lamb ju ne teewe naa ko ci réew mi waaye lambi Modou Lo Siteu. non man lamb ji vraiment lamb ji man jaaxal na ma yéem na ma. xam nga sama xel ci ban lamb la dem. ay lamb ji. yaa ngi fàttaliku Balla Gaye Yékini. yuu coow la bari woon. coow loolu amoon. coow la bari na. xam nga coow la sax après takkusaanu diggante Yékini ak Balla Gaye. waaw. après amaatul coow. jeex na. waaye bii coow la tàmbale. coow ci pendant combat bi ak après combat bi te li ma ci gën a neex combat bi dafa am ay ñaari nit yu spécial yoo xamante ni seen yoon newu ci. bari na de bul na ñaari nit. waaye xaaral dama lay wax. mooy kan. Pimpi ak Lambalog ñi ñoo jaay combat bi. la ilaha illallah. en dehors ñi ñoo jaay combat bi gannaaw Siteu ak ki nga xamante beneen bis topp ñu demaat ba ci biir ñoom reporter yi ci biti dem nañu ba ci biir sax Siteu am na ci ay reporter yoo xamante ni daf ne bu leen ñëw jàmm gën. lan. buur géwël ak Fadam 2 def na leen seen tànk bu mu tegu jàmm gën lu ko mooy booy deel leen sàq bi Pimpi moom nee na moom. booy jàmm gën xanaa gis. non man Pimpi man. loolu man ne. man Pimpi ba jaaxal moom. Pimpi jaaxal na la waaye Fadam 2. waa jàmm gën yépp bu ñu boole woon taxaw na duñ dugg biir jàmm gën Fadam 2 gisoo boppam bi xanaa. Fadam 2 wax dëgg na. fu mu ci mbëkk. yëkk la de. Fadam 2 mën naa boole waa jàmm gën meeroon tuy benn mbëkk ñëpp jàllam sax. man de fekke naa fu mu pesee nit man fekke naa fu mu pesee nit. kan. moom Fadam 2. waaw. teel. ni booy bi lu tudd booy bi nag ajaa. te fekk góor la. grand la. muy sama ndey mbéj ba daa def effet. noonu la boobu bi amee effet nag. non loolu kenn waxatu ko waaye gis nga mbaax bu ñu paree ci loolu yëpp. waaye est-ce que doo ma may benn affaire. muy lan. comme Siteu jóge na ci Modou Lo. Siteu kan la war a am. Balla Gaye Modou Lo kan la war a am. Balla Gaye. Modou Lo. dañ ko jox Sa Thiès. Modou Lo. ah kay. nan ko jox Sa Thiès. dañ ko jox Sa Thiès. comme day maye chance du moins. waaw moom ci maye chance. ci la toll. te kaay ma xamal ne Modou Lo moo fi def lu fi kenn def. mooy. roi des arènes bu teg 3 fois couronne ci benn at. 2024. musul am. ay ndax kee ñemee dansé. musul am. te yëpp ndam la ci jële. beneen bis topp mooy ci dal ak ci fair play. Modou Lo na xamu ku ko yar waaye ku am yar la. waaye Siteu tamit kenn damul mu des de. waaye Siteu li ma gën a neex ci moom. roi des arènes ngeen. mooy def na Modou Lo li ko nit musta def. voilà. maanaam tenir na Modou Lo. ci xam-xamam ci mën-mënam. ba Modou Lo mënul lu bari ci Siteu. donte nag ndam li nee nañu Modou Lo moo ko yóbbu. jaaxal na ma de. waaye nag Siteu jàmbaar la ndax Modou Lo caay-caay gi ci moom. nga tenir ko. mën bëri gi ci moom. nga nekk ak moom. nga mun ko tenir ba yóbbu Siteu ko du net arlo. tarkindaa la. ah. non waa jàmm gën mention spéciale. jàmbaar waaye nag ku ci lu ci waay di wax rek. na ci def nànk. maanaam. mbëri ñoom ñëpp a far dañuy mayante xaalis. la xam-xam. mbëri ñoo far. xam-xam. dañuy mayante xaalis. intelligent. bañante wun de. kaay ma xamal la de. da waaye mooy ñaa ko yóbbu. yii. danger bango. allo waaw combat. kooku. Max Mbargane. léegi lañ doon wax say wax léegi waxi Siteu. dëgg la nga ni. nee dañoo déposer recours. waaw effectivement. waaw recours bi nu mu demee. moo doo def 4 appuis. xanaa yëgul ni recours ba génn na bañ ni Modou Lo moo jël couronne bi. Max. waaw wax dafa man ne gëj nga CNG de est-ce que doo fa demaat. waaw. waaw am na lu génn sa ginnaaw te yëgoo ko de. recours bi génn na bañ jox Modou Lo ndam li. waaw. waaw. ah. day dem kër Modou Lo. non bu mu dem. Max wuy ma. Max yaa ngi andi beneen combat. non bu mu dem de. jox nañ Modou Lo ndam li ñaanal Siteu amaat beneen combat yàlla may ko ndam mais boo demee kër Modou Lo di jëli couronne bi yaa ngi andi sa bopp problème. Max Mbargane mi lan la bëggati. Max Mbargane. non bu mu dem bu mu jëli couronne bi. nee na mi ngi ci car rapide bi daanaka egg na. car rapide. car rapide la yëpp daanaka egg na yow di jëli couronne du yor car rapide. couronne nga koy jëli ci di dugg ci car rapide. beneen problème la fi. non Max Mbargane mi tamit dëgër na fit. beneen problème la fi bëgg indi. xam nga lii moo daloon waa Ukraine nag barki dee moo njaay. barki dee moo njaay. Ukraine nga. Ukraine nag kii Russie seen guerre bi. yëgoo te waa Europe ak waa Amérique di jàppale Ukraine. Ukraine dëkk bu ndaw la dafa mel rek nga ne Afrique de l'Ouest di xeex ak Gambie. woy sama.
léegi nag waa Europe ak waa Amérique yëpp àndandoo di jàppale Gambie di ko yónnee ay bomb di ko yónnee ay char barki démb moo jaay xam nga lu Poutine def mu ne ay lacrymogène la fa dugal ba kenn mooy sama ndey kan la ko dugalal waa Ukraine Ukraine ba am nañ ay grenade amul fan la ñuy jëlee grenade ba pare jàpp char yi tubaab yi yónnee woon yi européens yi yónnee woon yii mu taal yii mu jàpp yii mu taal yii mu jàpp noonu laa dana ko jàpp nii. nga bàyyi waxi Ukraine ngay wax ah bala ñu ñëw localiser ñun tamit dina sànni grenade non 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 ñun miin nañ ko grenade élection yi weesu ñun grenade dañu nga dëgg de xencu nañ fi loolu de grenade man des fois damay dem sa police bi ni leen ak grenade amu fi gars yi ni ma am na kii jël benn xencu nañ dem xencu nañ am naa ko xencu nañ fi lu ne grenade grenade moom am naa ko wax dëgg naa xel kenn mësu koo gis am na allo waa kooku am na sëñ bi baat bi nii la meyoon doo gën a wàcc baat bi tuuti rek kookal la waaw wax nga dëgg wax nga dëgg nee na ma góor yàlla lay wax Moustapha Cissé Lo oh Moustapha Cissé Lo cëm ndeysaan dëgg la xam nga lu ñu neex si yow Cissé Lo jërëjëf te diñ allahu akbar góor nga am nga fit ñeme nga dëgg la ilaha illallah reena sagal nee na ree sagal na wasilaam ba sëñ Bamba Xaadimu Rasuul laa ilaha illallah kii Cissé Lo jërëjëf ndeysaan dëgg la jërëjëf dëgg la nee na ànduma opposition ànduma parti au pouvoir nii la koy waaye wax lépp lu ñuy teg ci réew mi ngir mu jëm kanam man Cissé Lo sama ñaari loxo ngi ci biir déggoo ma de allahu akbar Cissé waaw d'accord waaw jërëjëf nee na ñu may ko day segg café waaw day jaay day jaay café ni koy gisee noonu tàkkusaan bu jotee mooy segg café wër biir Touba jaayee ko boppam jël bénéfice bi laal ci poosam du tàllal loxo du ni kenn may ma waaye kii diiñ waay waxuma yemul ci loolu de gerte gii ren waaw da ko daan jaay da daan dugg ci àll bi waaw yor camion sëf ko gerte ba mu fees dell diggante daaray Jolof ak Touba ak fu ne lay dugg yaa ngi dégg wax tey fu gerte ne ci réew mi mën na la ko wax waaye ren def ni jënduma gerte ren mi ngi ci bayu maraîchère bi ci loolu la nekk moom Cissé Lo de te xam lu mu ci tegal nee na yéen ñi nga xamante ne ñoo bokkoon depuis Senghor Abdoulaye Wade dama leen koy ñaan ngir yàlla génn leen ci politique bi te lépp lu ngeen am ci xalaat bu baax jàppale leen ko gone yi daal di xamal boppam ni bokk ma Pastef ni daa ñëwaan maa ngi dem tàllaluma kenn loxo ndax 70 ans laa am la ma yàlla di doon terale teral la ma ko ba noppi te malgré ay doomam jàppoon nañ leen ci manifestation yi ndax waa Pastef lañu dëgg la déggoo ko mu interview jëlal yow kon nii yaa ngi Cissé Lo jëlal ah jëlal allo waaw kooku le meilleur président maire Macky Sall ah lam jooro buru gëne la ndeysaan dëgg la waaw gëj nga fi nag gars yi namm nañ la de ni nga gars yi ñu inauguré waaye yi ñu inauguré yëpp yàgg fi bàyyi woon dëgg la ndeysaan kenn du moom kenn du yow dëgg la non tali yàquwul péage bi waa mi ngi baax ba tey BRT bi waa mi ngi daw yëpp a ngi daw ndeysaan yaa ngi fàttali ko de waaw ndeysaan lu mu wax nee na ba xam fête bi décembre bi Noël yi waaw ndax dinañ mën a bàyyi xale yi ñëw fii ci Magic-Land bi foofu après ñu jëlaat avion ñibbi si Maroc leen xale doom yi doom ay mag la ñu de waaw mais waaw yow tamit doom yi ay xale lañ ci moom de waaw ñoom xatuma ñoom Amadou Sall non waxuma Amadou de Ibrahima ñooñu waaw xale lañ waaw mën a ñëw waaw li fi liggéey ci réew mi yaa garanti maa ko garanti moom ci boobu sax bu bëggee na ñëw maa ko garanti am waxoo ma dégg nga wax non waxoo ko waxal rek comme waxal rek yaa garanti loolu non man kay problème garanti kay alors président waaye du man waaw nee nañ mën nga bàyyi xale yi ñëw waaw waaw yow nga xaar leen kër ga moom na vocal comme na vocal wala nga vocal président Diomaye sa rakk la waaw ku baax la vocal ku nga nag Ibrahima day ñëw ak xatum pour Magic-Land dañuy sangu piscine rek après ñu dellu Maroc loolu garaawul loolu de il faut nga vocal ko nee na man ndax mën na ànd ak xale yi ndax xale yi day bañ xale yi réer mais moo ko bu bëggee ñëw na wax rek moo gën mooy tàkkantaloo xale yi moo gën quoi moo gën na wax dama bëgg ñëw réewam la réewam la seen dëkk cosaan la dama ni
jëm ñaaju gii stade ba fa ne moo ko fa teg arena moo ko fi teg. ba waaw fa daal di def fii boo xool BRT bi moom la. ah vraiment. tali yi ngay gis point yu baree bare moom la yéen fi inauguré yëpp moo ko fi bàyyi woon. point yu mag yi. waaye dama ni bourse sociale yi moom la ah. ñu ngi koy jotoo noppeeguñu. ah allo waaw. waaw président waaw. waaw mën nga ñëw. na ñëw. ñëwal jarul ngay vocal kenn ñun ñoo ko garanti ñëwal. na ñëw. ñëwal dafay ay fan dellu. waaw. waaw baax na waaw d'accord waaw baax na. lii rek la woon. lii kese la amul problème. amul problème lii jàmm la. na ñëw. jibi naa la xamal leen de. am na ñoo xam ne ci seen biir métier ils sont les meilleurs. non loolu kenn waxatu ko. Pape Cheikh Diallo ci la bokk. ndeysaan. Pape Cheikh Diallo nga def lu rëy. c'est normal. dijje bub su ndaanaan la. ndar la. bub su ndaanaan la. ndeysaan. Pape Cheikh Diallo ndaanaan la. loolu kenn waxatu ko. ñoom ñooy les meilleurs animateurs du Sénégal. waaye dama ni naan gis nga ñay buy xàll yoon. doom yàlla. dëgg la. waaye tey jii imaginer nit koo xam saa bu yëkkatee kàddoom xol bu yëpp sedd xolama Pape Cheikh Diallo bërki démb wane waat na ni te ni doomu aadama mën nga am nattu dékku ko suturaal sa bopp te nit du ko yëg jàngale waat na beneen xeetu jàngale boo xam ne man Pape Cheikh keroog laa xam ni Diallo Diéry dëgg naanaan la ba pare entrepreneur la. xoolal tournée FM yi mu def tournée FM yi télé bu ne mu dem fa. xoolal loolu toog waxtaan jóge ci télé bi dem ca télé bi jóge ci télé bi dem ci télé bi. waaw di wane ne Sénégal daal ñun ñëpp benn bopp moo tax man la nag eeru Diomaye bii nag dafa nekk air bu extraordinaire ndax nit ñi dañu booloo waat seen xol. juboo waat joxante loxo. dëgg la. looloo ma ci gën a neex. dëgg la. ndax lii yow ku la waxoon ni la bis dana jot Pape Cheikh Diallo mën a jóge TFM dem Zik FM. waaw jóge Zik FM dem Walfadjri. waaw jóge Walfadjri dem Océan FM ainsi de suite. mais loolu dafa seen mais nag kuy sa mag DJ Boubsou. kuy sa grand frère DJ Boubsou. nga xam ñoo xam ne mosuñu fee def lu ñaaw. nga mosuñu xamante fee ni wax lu ñaaw amuñu effet secondaire. amuñu effet secondaire DJ Boubsou dafa fragile comme sondeel dafa nga fragile xamante ni la dafa fragile. xanaa xamoo benn bis dama ko romb mun ma fan nga jëm mën nga sama kër di yëngu si wàcc jël taxi ni ma indi chauffeur yóbbu ko mu ñibbi. non. ma wax mu toog ba yàgg jooy. moom Boubsou. waaw ni ma ñëwal kër ga ma jox la oto. jooyu saytaane lay jooy nag. jooyu saytaan DJ Boubsou saytaane la de. jooyu saytaane la doon jooy. du jooyu dara bokk nañ fi gel maag moom. maag moom bokk nañ benn gel DJ Boubsou. benn chinois bu doon doxaan maag moom chinois bu jigéen. Boubsou topp chinois ba day wax nan di yàq sama der baax lii la baax laa la su ma nee chinois ba naa ma wàcca ci koñcee kuñ ko ñaan cencee koñeng maanaam l'amour c'est fini. yow ba mu ne la ku jing rek nga waroon régler. man te laa taxawee. yëg nga ni biennale bi exposition buñ ko surveillé gars yi dinañu yóbbu yi si des. DJ Boubsou sa sàcc fleur yi. dama ni biennale bi laa la wax. DJ Boubsou sa sàcc biennale fleur waaw. buñ ko surveillé wu. waaw. boo moytuwul exposant yi. waaw. seen bagage lañ fi indi. waaw. dana jeex. DJ Boubsou sa sàcc ñaari fleur yóbbul jabar ja jaara teg ko ci bopp loolam ndekete fleur yi du fleur yi koosu ay fleur yi sax la fleur yi fees dell ci biir kër gi jaara jabaru Boubsou ñu dugg ci kër gi naka sama kër gi ku ko def foore ndek Boubsou sa sàcc fleur yi biennale ñëw samp ko fa nii lay def di ci Boubsou moom amul fu Sénégal dañuy fekk ay meuble ñu teg ay hivernal xaw ma biennal teg exposition da nga war a taxaw xool li la ci amal njariñ nga jënd wala nga photo mais Sénégal mooy fekk benn arsenal bu taxaw xaw ma arsenal la xaw ma décoration mu yëkkati ko di xool ndax nit la wala nit sànni ko ci kaw di ko teew loxoy puqati ko nga yàq yëfi jàmbur ñen ñi di jël di yóbbu exposition jàmbur aar yi ñuy defar xool leen ku mën jënd ku mënul bàyyi waaye lu toll ni DJ Boubsou grand animateur fekk fleur yi jàmbur sàcc ko yóbbu ko maam jaar jabaram ja teg ko ci bopp lal ba naan ko ay garabu pataas laa la indil waaye garabu pataas bébé jaara daka day fen teg affaire yi di daw ci biir néeg bi fees dell ci lal bi jaar na ko laay laa qui a mis la forêt dans ma chambre Boubsou ne ko c'est pourtant c'est des patates mu ne ko tima c'est pas patate il a volé laay